jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication fii nii ci Porokhane muy édition 2022 dëppoog le 10 février ñu tombé ak alxames mu ànd ak mbokki jullit yi mbokki taalibe yi muy ndigal li nga xam ne ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir mi ngi ko wuutu woon ci Cheikh Mouhamadou Serigne Moustapha Bachir yàlla tey Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir woote ko feddi leen ndigal loolu ànd ak mbokki jullit yi ànd ak mbokki taalibe yi ànd ak umul islam bi yëpp tey buñ nee Porokhane la xel yëpp dem ci soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso moom mi nga xam ne nii moo sekkoon ak màggal Porokhane nekkoon ak Cheikh Mor Anta Sali dund gu rafet nekk nu rafet woo xam ne nii kenn ku nekk rek mën na cee teg bëtam kon danañ ànd ak mbokki jullit yi ànd ak mbokki taalibe yi ñenn ci ñi nga xam ne nii ñooy mbokki tane ne tey ñi ngi teew ci bis bi kenn ku nekk le danañ la dëpp suñu micro laaj la sulu bis bi at ittey bis bi at mbégte la ndaxte bisub soxna Jaara moom mbégte murid la rawatina képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kon ba tey ñi ngi ànd ak suñu cameraman Serigne Cheikh Touba ak Serigne Khadim Faye ñi ngi fii ci Porokhane muy édition 2022 kon ñu taxaw foofu rek incha allah rek mbokki taalibe yi kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication si suba ba tey ñu ngi fii ci Porokhane di célébrer màggalu soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso gi tey ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke waaye bu ñu nee groupe Khelcom communication rek kenn ku nekk dana xam kër Serigne Saliou kon ba tey ñu ngi fii nii ci Porokhane kër Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ñu ngi feggoo kenn ci mbokki taalibe yi nag ñu gën kaa xam ci Serigne Cheikh Touba Faye di Baye Fallou Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ci suba ba tey nag mi ngi ci kër gi di ko ànd ak mbokki taalibe yi ci màggal gi nga xam ne mbokki taalibe yi daje nañ fi jàng alxuraan buñ jugee ci alxuraan ji kuréelu xasida yi ñi ngi suba dana ñëw xamal leen li xew ci kër Serigne Cheikh Saliou Mbacke ci bisu màggalu Porokhane ci édition 2022 waaw ginnaaw Serigne Cheikh Touba di la ziar bu baax a baax ci bisu màggalu soxna Jaara gu tedd gi ku la xam tamit xam ne ko fonk Porokhane di ko célébrer ci Serigne mi Cheikh Serigne Saliou bisu ba tey nag yaay ko génn gan yeeg an naka la ko mbokki taalibe yi dundee ci biir kër ci màggalu Porokhane gi Serigne Cheikh Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di ziare ñoo ngi leen di ñaanal jàmm di ziare équipe Khelcom communication ñëpp sëñ Khadim Faye sëñ Massamba équipe bi nga xam ne ñoo leen ci màggalu Porokhane édition 2022 nañ ko daan defee rek ci événement religieux yi nga xam ne duñ baaxoo di leen ko wan di leen ko yaatalal ba kenn ku ne di ko mën a teewlu fi nga xam ne yaa ngi fa nekk. bu ko defee jërëjëf sëñ Massamba màggal fii nga taxaw boo gisee image boo xam ne mooy kër Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou ci Porokhane mu nekk kër gu ràññeewoo ci at yéene jàll yëpp mu nekk bërëb boo xam ne bërëb buy dundal daara jiire di Porokhane Serigne Cheikh nag ku bëgg Porokhane la sax li jiitu màggal gi rek ku ne gis na ne dina fi am weer lu teg bu màggal gi jàllee it ku ne gis na ne dina fi am ay weer sax mën naa am te loolu lépp fonk gi mu fonk bërëb bii nga xam ne daara la comme daaray Khelcom ya comme daaray Lagane ak Njàppandal ya nam am fa amee ay daara noonu la amee daara fii ci Porokhane noonu la koy dundalee nag kenn du ko gis ci benn jotaay wala benn màggal mu melee ko ni mu melee fii te loolu nag day firndewu ndax bari na lu ñuy dégg ci kàddoom mu naan murit bu ne warteef na boo ginnaaw boo amee kërug Touba war ngaa am kërug Porokhane te loolu firnde li mooy lii te loolu jiitu na sax ginnaaw sëñ Saliou mel nañ ne da mel ne jamono sëñ Saliou la boobu la sëñ daan yebal kon day mel ne nii muy dundee bis bii rek noonu la ko daan doon adee jàll xanaa kay gën a jëm kanam di gën a am ak yokkute mooy nii ñu koy defalee ci donge tërbiye yëpp nag ànd koog moom moo xam mi donge tërbiye nekkoon Darou Salaam Murit moo xam muy donge tërbiye Serigne Saliou yi nekkoon Khelcom ak ya ci aju ñoom ñëpp mel ne ab dong du ñëw ci Porokhane ba dem te jaaru ci kër gi kuréel yi njëkk yi nga xam ne jàng suba gi donge yi ñoo koy jàng waañ wa donge yaa fa nekk dong mu ne donge nag mooy ñun ñëpp rek ndax donge tërbiye moom benn la rek mooy boo xam ne bu Serigne Saliou rek
noonu lañ koy àndee nañ ko daan àndee ci màggalu Touba gi ci kër Sëñ Saliou noonu lañ koy àndee fii ci Porokhane ci kër Sëñ si Ahmadou Mbacké Sëñ Saliou mu nekk mbégteem ak bëgg-bëggam nag ndax da koy dundal bu baax bu ñu xëyee kuréeli xasida yi ba léegi gis ngeen duñ taxaw lu dut ñu nodd julli ñu commencé waat njàng mi alxuraan ji noonu bernde yi noonu bernde yi mu def ci farlu ba nga xam ne waxuma la donge yeeg waa kër gi waaye dëkk bi képp ku dugg ci dëkk bi te këram ne ci buntu dëkk bi rek da nga am xemme fu jaar fi ndax ni mu fonkee liggéey bi Sëñ Massamba Lo waaw. jërëjëf Cheikh Touba kon booy am ab soññee ci mbokki taalibe yi mbokki taalibe yi rawatina ñi nga xam ne ni sax dañuy dégg Serigne Cheikh wala ñuy dégg Porokhane te xamul lañ mooy Porokhane ban soññee ngay dox ci ñoom ci bisub Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso bi. waaw loolu nag mooy soññee bii sëñ bi joxe rek mu ne ginnaaw murit bi boo amee kërug Porokhane kërug Touba war na la nga am kërug Porokhane te noonu la ko Sëñ Touba dénkaane woon ci bo fonk gi mu fonk bërëb bi ak li mu waxoon ci bërëb bii Sëñ Cheikh nag ko fonk bërëb bi la day mel ne fonkiloog Sëñ Saliou la jël rek la Sëñ Saliou yéene woon ci bërëb bi rek day mel ne moom lay doxal kon yaakaar naa taalibe yëpp war nañ fi ñun ñëpp am fi ay bërëb di ko màggal di ko dundal ba wërta gam-gam leeg màggal Touba ndax soxna si ni mu toll ci àdduna ak liggéey bu rëy bi mu liggéey kon loolu nag gis nañ ne sax mbokki donge yeeg mbokki soppe yi ñëpp wax dëgg yàlla ñi ngi ci góorgóorlu ndax ñenn ñi ngi fi jéem ami pàkk moo xam muy daayira yi moo xam muy association yi di jéem a dundal bërëb bii Touba démb boo gisee nit ñi fa jógee day mel ne dëkk ba kenn desu fa yeneen dëkk yi noonu day mel nit ñi commencé nañoo xam dayoo màggalu Porokhane waaw la sëñ Alaaji Baare waxoon rek ba mu fi ñëwee naka noonu sëñ Mountakha mi yàlla na fi yàgg lool te wér nii ma koy dundee nga xam ne yaari ay bis lu jiitu màggal gi mi ngi fi te noonu la koy defee ci màggal yëpp jumaa ji gis nga ni mu ko yees la taxawal ko barab bi noonu daara jiiti daara Porokhane daara Maam Jaara yi noonu kon daara la joo xam ne mën na ne mooy ndeyi daara yi ndax soxna Jaara mooy ndeyu yoonu murid ñun ñëpp moom mooy Maam Jaaratullah kon daal di jëmmi Porokhane murid bu ne war nga koo def pas-pas mu mel ne Porokhane daane ci biir Touba nga xam ne benn lay doon ci jëf ci dundal ci fonk li nga xam ne mooy màggalu Porokhane gi comme ni ko si mun taxaa wootee sant nañ ñëpp nag wax dëgg yàlla ci taxawaay yi donc niñ koy ñëwalee ci suuf ba léegi njàng mi macha allah taxaw nañ ko ni ko sëñ bi bëggee day mel ni kuréel yi nañ ko daan amee ci màggalu Touba gi dama ko waxee rek nan lay amee fii waañ waat nañ fa daan taxawee ci màggalu Touba gi nan lay taxawee fii kon day mel ne li sëñ bi bëggoon rek mooy buñ ne màggalu Touba ne màggalu Porokhane ci jëf ñu bañ koo am ak ràññee ci jëf ju foor ak kawe ndax soxna ji wax dëgg yàlla toll na noonu di leen sant bu baax nag wax dëgg yàlla ci taxawaay bi ak ñëw gi. soññee rek ci suuf ba tey doon dem côté jumaa ja dem barabu Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso waaye daa mel ne ni nga gisee penc ma ren ni mu taaroo te yànje bi nga ko gisee ba yëg-yëg la dolliwaat ci yow ci koo xam ne nii mën na ne dundam gépp fanweeri at ak ñett la mën na ne fii di Porokhane ñaari at rek la fi def ban yëg-yëg nga ci am bi nga jubee jumaa ji ak barab bi sëñ Cheikh Touba. waaw loolu mooy dundal si borom dundal soxna Jaara ginnaawam ndax day mel ne am na fi at yoo xam ne fii dëkk bi raafoon na sëñ Touba dundalaat ko yónni fi Cheikh Mouhamadou Bachir mooy sëñ Mountakha mii kon day mel ne nii màggal gi nii murid yi wuyusee yëg nañ ne sëñ Touba ko war ndax sëñ Touba moo yees lu barab bi moo ko seetlu moo ko defarlu kon day mel ne ñun ñëpp dellu nañu fi murid yi nag yëg nañ loolu ndax wax dëgg yàlla Porokhane bis boo fi ñëwee boo ñëwaat day gis ne kër yaa ngi yokk da nga gis dëkk baa ngi yokku te dëkk bi nii Touba mel noonu lay mel dana dem ba àgg Nioro dem Kaolack dana dem ba Saalum bokk ci Porokhane ba Gàmbi sax ndax loolu liggéey soxna si ni nga ko waxee Porokhane day liggéey mujj ba rek waaye fépp foo xam ne jaar na fa rek day dem mujj gi mooy Porokhane ndax fi la noppaloo waaye ak liggéeyam ni nga ma tënkee ne fanweeri at ak ñett maa ngi koy wax démb rek ñu fanweeri at ak ñett yii mu nekk royuteef boo xam tey jii bu soxna Jaara jiitu woon bu Cheikh Ibra Fall jiitu woon soxna Jaara da nga naan soxna Jaara ab Baye Fall ba Baye Fall lay tudd kon day mel ne liggéeyub Cheikh Ibra Fall liggéeyub Sëñ Tuubaa liggéeyub soxna Jaara lépp day mel ne dama ci biir liggéeyub soxna Jaaratullaahi royuteef nag mooy war ñun ñëpp soxna Jaara bu nee soxna Jaara góor jigéen ñi rek waruñu ko roy day mel ne jëfe ndigal ku ne war na ko ci roy topp ab sëriñam ku ne war na ko ci roy muñ ku ne war na ko ci roy doyloo suñu boroom ak góorgóorlu ci teel a am xam-xam ak teel a wattu yii di xam-xam ak noppal àdduna ci di jëf sa waa ñi mu bokk lan kër di jëf-jëf joo xam ne nga jëf-jëf ju rafet joxe ko ngir jëmmi yàlla te kañ koy jox sax du xam ne yaay yóbbu jëf jooju muy lam daan defal moom soxna Anta Ndiaye lam daan defal ay dëkkandoom di rabbu malaani mbenn yu baax yoo xam ne ci jamono jii tey demee ne mooy mbàjj yi gën a seer
nga dem ne joxal ma ko soxna nangam ne ko soxna ànd jàmm ko te soxna ànd yaa du ko yëg kon loolu demee ne jëf la joo xam ne mooy jëf juy lebal suñu borom te suñu borom képp koo lebal ma fayal te ku ne gis na ne suñu borom fay na soxna jaara boo ñëwee ci Porokhane nii ngeen gisee màggal gi ak nii ngeen dundelee dëkk bi ni mel léegi waaw kon daal wax dëgg yàlla da di gàttal gi tax mënuñoo wax lépp waaye soxna jaara moom école la nii fi soxna yi nekkee rek ku ne gis na ne daara ji ay junni dafi nekk junni nit ñoo xam ay jigéen la ñu tuddee ko ñuy jàngal alxuraan di ko wattu te jigéen mooy continent jigéen mooy àdduna benn jigéen bu baaxee continent bépp mën nañoo baax kon yàlla fay na ko ci loola ndax ñi fi jugee moo ko alxuraan ak ñi fi nekk ci daara toll am niveau goo xam ne buñ fi jaar duñ ko am kenn day mel ne sant na war nañoo sant ñun ñëpp soxna jaara te ginnaaw nag lépp sax muy moom kon daal sant nañ baax si ma sàmm wax dëgg yàlla ci taxawaay bi ak fekk gi ñu fekk fii ci kër ku baax kii Serigne Cheikh ñu koy gën a yaanal suñu borom guddal fanam wéral ko yàggal ko fi lool ndax ku am yéene la ci yoon wi comme yéene la ci dëkk bii comme yéene la ci liggéey si maamam bii kon daal ñu ngi koy ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ko bi jaay Cheikh Saliou Mbacké fii ci kër Serigne Cheikh Mbacké moom Mbacké liggéey bu am solo boo xam ne nii rek doon na ko def jërëjëf Serigne Cheikh Touba ñi ngi sant bu baax di leen wax ñi ngi taxawle foofu rek ni yéen ngi doon ànd ak groupe Khelcom communication fii nii ci Porokhane ñu feggoon nag mbokki taalibe yi jëwriñ yi ak ñëpp rek doon am ak ñoom ci waxtaanu am solo ci bisu soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso kon ñi ngi ñaan yal nañu Serigne Touba defal ak dégg defal ñu barkeb soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso mbokki jullit yi mbokki taalibe yi comme ni leen ko doon waxee ci suba ba tey rek yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication ñi ngi fii ci borobu soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso bi ñi ngi feggoo kenn suñuy jëriñ muy Cheikh Mouhamadou Fadal Fall bokk ci ñi nga xam ne ñi ñooy taxawaayu màggal Porokhane gi waaye bokk ci ñi nga xam ne tamit ñooy yor wàllu organisation bi fii ci borobu soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso bi ñu fas yéene gaa dékk suñu micro rek mu indi ni tuuti ak leeral rek ak tuuti ak soññee rek ak naka la dundee bis bi ci bisu màggal Porokhane gi Cheikh Mouhamadou Fadal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi leen di nuyu maa ngi nuyu itam képp koo xam ne suñu kàddu agsi na ci yow maa ngi tudd Serigne Fallou Fall nekk ambassadeur itinérant à la présidence de la République ministre de l'intérieur moom la président fonk màggal gi ne ko na ñëw teewal ko fii ci wetu Serigne Mountakha mu sàkku ci man nag ma ñëw ndax président jox na ko ndigal pour mu ànd ak man ma ñëw nag di ko xaar nii ci barab bi yàlla dogalit avant may doon ambassadeur ma nekk Seexu Murit sama maam liggéeyal Serigne Touba ñu dénk ma itam nag sëtu Serigne Bachirou ma am kër ci dëkk bi ñëw ngir màggal gi comme ni nga ko waxee bokk ci ñiy taxawu màggal gi nag dafa nekk lu am solo ci yoonu murit lu am solo ci lislaam lu am solo ci kanamu jullit yëpp gis nga foo gis ñu di ko màggal ci àdduna foo gis ñu di ko wormaal ci àdduna ku baax moo fa jaar walla lu baax xew fa walla ndigalu yàlla nekk maam jaara nag dafa nekk koo xam ne jigéen ju exceptionnel la parce que jigéen ju ñu waajal la maam Asta Waalo mii waajuram daf ko taxawu mu teel a mokkal alxuraan teel a am xam-xamu fiq teel a am xam-xamu tawxiid mu yar ko defar ay jikko dafa am benn boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Salih ibnu Abdul Quddus dafa wax ne jigéen daara la joo xam ne boo ko préparé nga peuple góor nag boo ko préparé nga nit préparé nga kër moo tax mu préparé maam jaara al ummu madrasatun ida aadattaha aadatta shaaban tayyib al araqi moo tax maam Asta Waalo préparé ko def ci moom li war a nekk ci moom ci ay jikko ba noppi nag ñu jox ko it ku baax ku bokk ci askan wu baax muy maam Mor Anta Sali mu dikk nag ak pas-pas dikk ak ngëm dikk ak liggéey nekke ko ci ginnaaw maam Mor Anta Sali ba yàlla jële ko fi ginnaaw bu mu defee fii at ak ay weer parce que maam jaara amul Porokhane ñaari at yu mat bi mu fi defee ay at nag ak ay weer la ko boroomam moom ñu denc ko fii fekk am na Cheikhul Qadim am na maam Mor Anta Sali bi mu demee nag ba ab diir Serigne Touba wax Serigne Bachirou ne ko demal nga nemmeekul ma soxna sa mu ñëw fii nag mu joxoon ko ay màndarga
mu ñëw nemmeeku si ko ba yàlla dogal loolu waral mu war. di leen wax ñi ngi taxawle foofu rek ni yéen nga doon ànd ak groupe Khelcom communication fii nii ci Porokhane ñu feggoon nag mbokki taalibe yi jëwrin yi ak ñëpp rek doon am ak ñoom ci waxtaanu am solo ci bisu soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso kon ñi ngi ñaan yal nañu Serigne Touba defal ak dégg defal ñu barkeb soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso soxna Jaara ay xéewalam ak yow yal nañu daal di del groupe Khelcom communication di sant sama cameraman bu baax nag muy Serigne Khadim Faye ak mbokki groupe Khelcom communication gépp ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ñaan yal nañu Serigne Touba defal way woowu naan waqtil hawaaji lasina daamu fi xidmati wa habdahum maaraamu jërë ngeen jëf mbokki jullit mbokki taalibe yi yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.